yéen turandoo Serigne Fallou yi ñu di leen soññ bu baax nag ci reçu addiya yi ak carte de membre yi di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk jullit yi mbokk talibé yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Falilou xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul ak Serigne Fallou Mbacké Mourtala di président d'honneur turandoo Serigne Fallou yi fédération turandoo yi ñoo am mbégte di fàttali mboolem turandoo yi Serigne Fallou yi màggalu Kazu Rajab yi kuy turandoo Serigne Fallou Mbacké bi Cheikhul Khadim te nekk ci réew yi ñu ngi lay soññ bu baax ci reçu addiya yi ak carte de membre yi foo mën a nekk mën ngaa dem ci section bu la gën a jege wala ci mbaaru Serigne Fallou Mbacké mi nekk ci buntu kër Serigne bi jàkkaarloog jumaa yi Touba bés bu nekk ba fileeg màggal gi secrétaire yaa nga fa fédération turandoo Serigne Fallou yi di yëgal mboolem jullit yi rawatina talibé yi bésub Serigne Fallou bi di màggalu Kazu Rajab yéen turandoo Serigne Fallou yi ñu di leen soññ bu baax na ci reçu addiya yi ak carte de membre yi di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibn Cheikh Mouhamad Fadal Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou bi yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk jullit yi mbokk talibé yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Falilou